أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. مجالسهم تنال بركاتهم وقبورهم زرها إذا ما ماتوا. من نانغا تالال waxtane gori bahi wolu yalla na ngeen talal sen dundu na ngeen waxtane sen dundu parce que bu ngeen len waxtane de yalla da fay wacce yermandem kon bu ko dara newton luddul lolu rek jarnako parce que min inda zikri salihina ta nazaru rahmat suñu tuddu ñu bax ñi rek yermane yalla day wacce mu wax la batay ne na nga tewé sen jotay comme jotay bu melni ndaxte su boba ci ngay am sen barke tan al barakatihim ndax yalla may la sen barke bu lo jotay yi melni rawé mune na nga ziaré sen qabru wa tay kon amuñu bari ñi wéddi lolu waye dañu xamul rek kon waxtané kon ku melni cheikh hassan dem mané lolu amna ci slay comme laye ji ma indi légui yalla mo wax né nek na ñen ci yonté yalla mohammed royté bu rafet suñ ko waxtané danañ ko roy danañ xam lam moy ay jikom danañ ci jema top dara yonent bi waxna batay ci hadith bi mo waxon ci sama muqaddima ne mine waxtane goor yalla yi lolu xare la ci xare yalla yi yalla dina ci deugereele xolu jul bo xamne gemna kon lolu yeb man nañu permettre ko ñu waxtane goor yalla yi cheikh hassan dem mi nak mi ngi juddo fele ci dekk bu ñu wax Sinthiou Dangdé wax nañ ko fi ay yoon waye ñu jaar ci ngir tabarruk de nga baye mi ngi tuddu Mamad Samba Dem yaayam tuddu Fatimata Boubel Kelly ñu bokku ci mu bokku ci askan waxame ci baye ak ci nday yépp askan wu am kusan la ci xam xam waye wu am kusan la ci wilaya wax na leen wax ci sa wayjur neexut wante bo demé ci vidéo bi nga xamné mi ngi daw mom mi ngi natalé tarikh bi ni mom ci bop da nga dégg fo wax ji may wax ni parce que journaliste bi moko laaj nako yow fan nga bok munako man ma ngi bok ci fouta toro la jogé ma ngi bok ci ay mam ay ndaye ki baye yo xamné ñep xam nañ len sen dayo ci wilaya ak sen dayo ci xam xam ci walu bayam ya ñep dégg ngeen Ousmane dang fo di la hausse yi di wax mu di gor go xamne fi la gadaye joge senegal demone nigeria dem fa tay dina jafa taxaw tay mom moko fa taxawal yegon na ci mom Ousmane dang fo di bobu bimu tabaxe jakam bobu fek na fa xed wo xamne xeti hausse yo xamne ñom fonku ñu julli bimu tabaxe jakam yalla mayon ko mu egg ci wilaya fo xamne manon tasarruf ni ku julli ci jumaaji bo genn rek mu delo sa boss bam fess del ak wurus xam jumaaji dina gaaw fess nit ñi bobu nak ñepp di julli ci mu di len tuubal len jangal sen diine de nga ku bo jange ter tarikh da nga gis tarikh bobu mu tarikh bu am solo dang fo de momu de nga mok cheikh hassan dem ño bokku de nga fofu la kessano leer gogu xam xam bobu nonu ku ne gis nako fi ci rew mi ñi sante dem yeb ay serigne lañ ay borom xam xam lañ kon lo moy ci walu bayam walu yaam mi farmata bu wel kelli ñom tamit kelli na bi ñu xam leen ay borom wilaya lañ ne nga ñu yalla may leen mom ci bopam netal na ne amna ben mamam bo xamne dafa jugge won ci sahil ba manam ci dekh ga ñew taxusi ci bir senegal joge ci fleuve mauritanie defana ñew ci bir senegal ñew sant ci fi dekk bu ñu wax ndar mbos bi mu ñewé ci dekk bi mom tafsir omar kelli bobu bu ko fa sant bobu dafa amone ay talibé yu bari la yoron xamne mo leen jangal alquran xam ngeen bu ñëk bobu quran amut suñu jangalé bu guddé dañu tal ay mat ci le xalé yi di xolé sen alway bu mëna jang mëna tari
bamuy départ mo xamna fam jëm dafa am safara mu tubbu safara def ci yérem ta doxna jugé fam jugé bi ex ndor mboss ñetti fan la ko dox ci ak tank safara ci fayut yéré yi lakut lolou ko amul cër ci yalla mënoko ko kenn ci mamami la bimu déné tamit ba sank dëkk bobu buñu endowé tabax négi nga xamné mo lañu wara dëkké ak dara ñu wara jàngalé suñu tabaxé ba guddi ñu naan nañu nopalu ba suba ñu motali suñu xéyé fekk lepp mabbu mu def ko ñaar yo ñetti yoon buñu xéyé rek fekk liñu tabax yépp gaay toj nañ ko ndekete fofu ay jinné ño fa né la nga nak mu jëfante ak ñom ci walu batin xam xam bi ko yalla xamal ba dal leen ni not bi leen noté ñom tamit jébul wuñ mi def délégation ñew ci mom ñom jinné yi ñene ko yow tafsir Omar Kelly fi nga bëgg sanc ni fi suñu capital la wa yow fi motax ñi xex ak yow légui nak comme note nga ñu ah légui dañuy jammo rek way ñun mënuñ fé taxu dé légui daan ñu dëkk ci jamm kon mais nak charte bi moy il faut dañ lay may jabar dé nay tak ci ñun motax dañ ko mayon jabar bo xamé jabar jinné la wa daan wax nañ sax né kër ga daf ko tabaxalon nek bo xamantene ni do wax kër ga bu kenn duggu fi nek bobu dañ koy tej rek kon ci walu mom moko netali motax ñukay netali baxna ngay wax ni ki di wax de nga ay karama mamam pour nga xam ki nga wax moy kan ndax te xali fi nek yeb ay sopem lañ dañ ko sop ba nga xamne sa gisunu ko mais ñu ko gisone xamna ne lolou dal du ci doleko amna fa sa ñu tudde ci na dom ci mbolo mi yakana xali bi di nelo ciano asan dem la tuddu te am ñeneen ak ñeneen kon lolu motax ñukay netali non la ñoy ñoy dara ci ay mamam su ko defé nak bi nga xamantene ne yalla maynako mu dem ba yalla mel ko mu jang alquran ba mokal ko bam telu to mokal dem na ba am fuk atak nangam soga mokal alquran manam ko yex genn sa dem jangi la lolou sa timit ci karama yi gëna reey la bok li indi mu dem jangi ji nak moy mamam bobu mo wax ki nijaayam bobu nga xamne mo wax yar mom parce que bayam bimu gaño ci dekk be ñu wax suñ ci dang de ñom dañu tuxu dem dekk bu ñu wax jullom muy côté Mauritanie bi fofu la yaayam ciosano ku dem ci diwan bogué xam ñaari dekk yoy jullom ak ñom ay saru ndog yoy ba legi dekk yaang fofu non fofu la yaro kon ci ay nijaayam nijaay gi daf ko yënoon ci benn dëkk bu ñu wax mural neneen digënteem ak julloom bu ñu taxawé dañuy sénenté mais dafa amoon dex goo xam ne moo doxoon ci diggante ñaari dëkk yi dex boobu bi beekoor bi ñëwee dafa ngiis mais bu njëkk ba ku daan dem mural mënoo jaar ci foofu parce que da ngay wëri ji te loolu day sori bi dex gi ngiisee nag nit ñi dafa jaar jaar ak moom nag mu waroon fasam bi ko nijaay yónne mu jaar ci biir dex googu bi mu ne ba ci digg dex gi rek mu gis ndox muy ball xawma bi muy dem la xawma bi muy dëpp la en tout cas gis na daal ndox moo xam ne mi ngi ball nekk ndox mu weex tal mu ne lii de yéeme na ndox mi dafa ko moxoo lan la wàcc fas bi jël loxom tànq ci ndox mi naan affaire bi neex lool saf sukar mu ne waaw lii moom neex na di xaaral ma dolli mosaat beneen naan ne ah xaaral ma dolli mosaat beneen naan mu ñaata mu ñett mu mosaat beneen ñeenteel yoon bi naan bëgg a juróomeel ndox ma ne mes disparite ngiis affaire bi jaaxal ko nag mu daal di dem mu ñëwee nettali nijaay gi loolu ki nga xam ne moo doon denc yaayam ginnaaw bi papam gaañoo mu ne ko yaa gis lii mu ne ko maa ko gis mu ne ko ah yow day kon laxasu nga génn dem jàngi waaw parce que ku ne xam ne ne géejug meew wala bal bal meew loolu xam-xam la mu ne ko kon nga la nga laxas génn dem jàngi ndeysaan ku fonkoon yaayam la da nga ko dimbalee da nga ko taxalal mat dégg nga da nga ko liggéeyal liggéey yu bëri sax parce que dafa yéex am doom bu jigéen moo tax pour mu laxas dem dafa diisoon ci moom lool yaay gi tamit bëggal na ko lu baax
muneko alsan demal rek demal jangi bimu jele bagasam bay dem mu jaar ci mom mom moy netali mine yaayam genné wénam jang ci fatiha inna anzalnahu tafli joko mu namp mag mu ñu nampal mom ken mësu ko gis muneko alsan demal yalla yalla barkel la mu genn dem dekk bu ñu wax kanel ci cheno saïdou chouraw tarikh bi ñepp deeng ngeen ko way dañ koy ci jaar ngir ta baruk rek cheno saïdou chouraw mom tamit di kenn ko xamne kenn loon ci borom xam xam yi foute yi ñepp deeg nañ ko ci xam xam ak wilaya bu ne chouraw sax ñu jang xam mañ la may chouraw jahiliya téré la bo xamne ku bëgg xootu ci walu luga ci walu langue arab il faut dañ koy jang ak littérature motax mom daf ko manon nak ko manon firi lol motax ñukoy askane cheno saïdou chouraw ni dekk foto yeb xamnañ ko moy cheno saïdou chouraw ñu démé ci mom cheno saïdou tamit ndessane mi ngi gisé bëgg ko lol parce que amna kashfu xol na né xalé bi ni dara nek dara ëlëk ta cheno bimu ñëwé ci loxam dafa nek tim talibé bu deggu lol tamit ñi ngi koy netalé ngir ñu ñëp ñu jang ci talibé ci ron serignam dafa wara nekku deggu comme niko bawé kun ka magitine dawa man tuflihu bo neké ci soloxo serign na nga melni comme néw budé xam nga néw budé mom mo mënul bopam dara lépp lo xamné def nako dañ ko ko defal bu ko kay sang fa mu wolbeutiko da nga soti ko ndox wa illa mom mënul bopam dara kon non la talibé wara mer ci loxo serignam mom cheno hasan bi mi ñëwé non la mel ci loxo cheno saïdou chouraw deggu de nga ci ronam di topato li nga xamne moko indi won bala mi ñew na fekk na mokal alquran waye ci mom moko jangal lepp li ñu jang ci walu téré moko jangal fiqh moko jangal nahwu moko jangal lugha moko jangal tafsir moko jangal hadith moko jangal de nga lugha waxon nako ak chakam ya al balaghatu bayan badi' maani mantiq lepp li ñu jang ci téré dal cheno saïdou chouraw moko ko jangal radiyallahu anhu batay tamit koku moko jangal li ñu wax l'asrar moko jangal l'asrar moko jangal lepp li ñu jang ci l'asrar ba paré mu ne ci ronam nak comme nima ko waxe yalla wan ko mu gis cherno ni mu deggo cheikh hasan demé cheno saïdou chouraw ko don xor rek ndi xor rek ba ci kanam nak ah dal ma ngi yaakaral dal lu reey reey non la yakala lu reey reey su ko defé ci gatal dal non la nekké won ak serignam diko khidmal defal nako lu nek rotal nako cionno dana dem ci ten ba rotali serignam ndox mi dan jëfëndiko di nan ak limi sango yeb cionno mako na rot lenga ci tanu sedd sax dem bokk ak jigeen ñi ca ten ba legui la ndox yombu jamono yobu ndox yombu ton te distance yi sori la won neneen sa jigeen ngi dañ ko na reew wa goor gu yanu mom dañu war way lool yeb deggu ak liggéey serignam mo taxone mu don ko def samal na serignam sax ay nagam serign bi yon nako ci distance bo xamne bu sori la ay nag yim amon mu dem jeliko mu ngi netal sax ne kérok ci all bobu mu dox ben dekk dafa benn dalam dekk bo xamne comme gudd na comme baram dugg ci tankam ba bim ko jame dafa mire xama deug bu am toke la limu ko roccé mené li génn ci tankam ci dérèt kan xamou num toll wayé comme que ñom ay borom xam xam lañ mu jël ci xob yi rek yey taf ci tak tank bi dox sox ak nagi bégg ci kër sëriñam lolu talibé bu deug mo koy def kon talibé ci ron sëriñ il faut kon mu nek ko xamé dafay xidma waaw comme niñ koy waxé talé sëriñ mom ñaq rek wala ñuqi nek ni nak serigne bari legui ñak amatut xana ñuxi kon gaay de la ñuxi bon su ko defé non la melan ci ron serignam dan nako bindal tamit anako serigne bi yepp mu dan bindul ci walu asrar mom moko nan bindal nanga dan nako dugulo xalway tamit moko jangal ni ngi duggé xalwa da neena jamono yoy sax amna ay talib yo xamni ñoko mag amna ñuko mëna jur sax kon lolou dañ koy netali ngir ñu xam talibé bu né ci ron serignam nak la wara mel nak la wara deggo ngi ñu roy ko ci mom ci jikko joju mom radiyallahu ta'ala anhu
liko takale ak serigne bobu nak moy dé rek mo len takale dan faral di jang jawahir al maani mom cheikh hassan dem ne bimu jangé ba yew di meuna lire arabe ni bu lire comprendre fa bari lu non def mutala moy lire lecture surtout kit téré jawahir al maani bu cheikh tidiane radhiyallahu mais bu ko lan ci gis ay wax yi maarifatu billahi yo xamné comprendre ko xamul lan la mu dem ci serigne bi lay ko serigne wa man li comprendre mako dama ko xamal munako muñal be se ngi ñew yalla dina la ko xamal leg bi serigne bi dem makka di ayji bobu xam nga ne aj makka yomboton parce que bobu moyen transport yi am legi amuton bobu ko dan dem makka da ngay dox ak sa tank bo ñi amone moyen ay daaba lañu war e fa sak yoy mota quran dem nga xamé wërna la yoon bi da sori da nga am lélég at ñaari at ci yoon bi dama dik da nga daan dagalé sa njabot dagalé am lolen bayyi ba paré parce que hadith wan li man istaa ilayhi sabilan kuko man la hadith ji wax mota de nan dagalé ba am luñ yobbal buñ démé ak buñ ñëwé ak luñ bayyi ci kër ga bi mi cheikh sayyid soraw bi mi dem cheikh hasan dem la o nakku denk na la suma kër nena jamono yoy sa amnu ko meuna jur ñu fa ne waye deggu bu mu degg won ci ron serignam rek serign bi xamne parce que serign bu ne xam nga sa talibé bu gëna deggu xam nga ki nga xamne mo la meuna outu lolo tax mu denk ko kër gi cheikh sayyid nak yalla dogal na mu dem nena bi mi dem tamit baye wu ko dara fofu tamit dinañ fa taxaw parce que cheikh def na fa liggey bu reuy mu la baye keur gi depend 5 fi ni ngi dañu wara lek ni wara nan fan la koy jele lolou jaxal ko ayene suma barke serigne dal dana dogu rek inshallah keur gi dara du manki lim jekk def moy ne xaram jema yahantu dem ci amna ku fa don jay goro muneko nako lebal ben damba lo xamne ci yahantu ci luma yeg yoy pour lum indi ci keur gi waji bagn waji lank mune bimu lanke mu jaxle lol mune waye mu gessu xam xam bimu jangone ci serigne bi de nga am lum def de nga jang limi jang dema delawa ci waji waji nak yow bo bele mang lay weur bi nga demé bele mang lay weur fo nekon ñewul jëlal munako ben dambala bëgg munako dëre jëlal ñaa jëlal lo bëgg jëlal ñent sax en tout cas lolou yëp xagn na xam xam bam jëfëndiko la waye deggu bimu deggu ci serigne mo ko yombalal lol mu dem timi jël ko dem jaay yalla dafa ko ci barke lol sax njaay mi yomb lol mu am njarté ba bim jaay lo ab dir dafa ci am njegu nak dem jën nak diko ren di jaay yap kon jaay na goro ndax serignam ba paré jaay yap moy bouger na ndax serignam non la nekké won di dundal ke serignam bañ am xibar nak na serign bi genn na adina sen seul soora bim animé aji delsuul bimu demé bobo buñ demane ba soudan fa lañu jëlé bato dem wacc jidda duggu ci auto yi dem makka bimu ajé bay dopp nak ñew ba soudan dekk bi ñew ummu durman fofu lako fébar daané mom cheikh sayyid soraw mu fatu fa cheikh sayyid soraw sa dañ taxaw fofu mom tulpu nga xam kan la ñu jàngé ci nekkon cheikh hasan amatoon ay sëriñ yu ndaw cheikh sayyid soraw mom wax na la dayom ci xam xam waye lewon wilayam moy xese bi ma lay netali ni bim gaño comme doxon dem ben tumuranke bu fu jaron dem rek febar ah julli ñi ne fofu bu ko taxaw comme sen mbek jurit war ko defar pour dem denc ko amna ben general ci armée soudan bi fofu mu ngi dekkon ummu durman kalifa la waye niku salihu la ku bax la won guddi gogu dafa genti gis yonnta allah muhammad sallallahu alaihi wasallam yonnta bi ne ko bu suba bo xey demal ci jaka sangam amna ben tumuranke bu gañu ñu war ko denc te nit ñi xam demal nga sédel ko ne wax leen man yonnta yalla muhammad mané koku wali yalla bu magla na mom general bobu mu xey rek mu dem ci jaka ja parce que yonnta yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam sétane munta melo jëmam mako wax mané kuma gis man nga gis sétane munta melo suma jëm kon waji xamna lolu motax mu dem ci jakka ja fekk nak justement ñing ko teural diko sédel mu ñoo ne len ah man day jëm ji teud moma indi
parce que comme ni mako netele Mohamed la gis mon na ñoma sédel mbolom ne ki ni wolu yalla la mom ko gëreem la kon koku moy cerno saydou soura biñ ñom na biñ amé xibar ne cerno genn adina affaire bi daf ko jaaxal lol mu ne waaw fan la jëm